ya rab la ilaha illallah ya rab la ilaha illallah Cheikh Moussa la ilaha illallah ya rab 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 la ilaha illallah sangi ñaan la ilaha illallah ya rab maam leer maam Cheikh Moussa ya rab ma la defalete ko gis mi dago xamal ne ata mi nogey borom aliya borom kemaan ya mooy baay Moodu Kamala njambe borom daaru baaxal nga na ada marlab sifaay hamdan li musili dana wadai wa musili sifaay wa dawaay njambe borom daaru baaxal nga na bismillahi harif day tudd Yàlla bu wér moo xam bu muy wax la mbaa muy jëf ta bëgg ca mbir bismillahi arif day tudd Yàlla bu wér moo xam bu muy wax la mbaa muy jëf ta bëgg ca mbir bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah Seydina Alioune sama tooma ñu ngi lay ziar di la màggal di la jox sa wàccuwaay di ziar kulikum koo xam ne mi ngi lay suivre rek waaw ñu ngi fii nii Kër Massar plus exactement M3 daaray gërëm yàlla bu Cheikh Mouhamadou Moustapha Loum bu sang ñaan waaw ñu ngi fi tey nag di waajal pour dem fee nga xamante ne mooy bésu màgg ba di xewi suba ca Mboudaay waaye daara ji nag tey dañoo commencé nag pour daf lan wàccee fi ñaari bus incha allah benn bi mooy teel a départ léegi nii pour lan pour gën a wàccaay yi gën a yemb waaw jàpp ndax lan ay jamono dañ doon yéex a jógee fii nii nga xam ne da ngay àgg foofu coono yu jàpp la rek waaw guddee liggéey bi ni nga ko bëggee day des waaye cette fois ci nag moom sang bi moom dafa ànd ak détermination boo xamante moom chaque année moom day gën a jëm kaw donc mu jël ñaari bus benn bi day départ léegi incha allah rabi daal di jëm Mboudaay nga xamante ne bu àggee rek góor yàlla dinañ mën a tàmbale ci liggéey bi def installation yi nga xamante ne yenn gan yi nga xamante ne kat ñoom ñooy xaw a yéex a ñëw bu ñu yegsee rek incha allah rabi coono bi dañ ko daan amee dina wàññeeku bu baax a baax ndax dina fekk lépp yemb waaw liggéey beeg lépp daal incha allah loolu daal moo waral waaw ñu bëgg a teel a départ incha allah rabi waaw ñu ngi lay bëgg bu baax Cheikh Seydina Aliou alhamdulilah dunu yaa nanu sant Yàlla bu wér sang ñaan mi nu am ku ko am ak cant mooy la war ak cant nag la jëggan ndeem soxla woo nga mu wér fasal ci xol wax ci làmmiñ boole jëf ci sa cër ñaan nag danga gëni way jur dellu gan kala yar moo tax nga gan ku ko gan aw melokaan ak i tur ñaan nag danga gëni way jur dellu gan kala yar moo tax nga gën ku ko gën aw melokaan ak i tur yonent lañ la dippee yonent dellu la yar départ fii Kër Massar fas yéene dem ziyaare ji suñu sang bu tëdd bi Cheikh Souleymane Niane fas yéene jaayanteeg moom ci bisu màggalam bu màgg bi di màggalu Mboudaay séeréer ñoo ngi nii Kër Massar premier bus bi dem na deuxième bus baa ngi nii oto yu ndaw yaa ngi nii ñu def cortège aca daal di tegu ci yoon bi ci kattanu borom bi yonent lañ la dippee yonent dellu la yar ci tarbiya ak tasfiya ak tarxiya yeege sa mbir lil kulli min jumlatil axyaar am nanu cër ndax danu laa tànn cib tànneef beral la sa cër ñaan moo tax nga mel ni nga mel ku xam du sikk sa mbir day xam ne yàlla boroom mi def yi mooy ki la cër bur yàlla nee na nga neel yi maa ko yor ci lu bir danaa ko jox
ku ma neex moo tee ñu xam ko bu wér te bañ a weddi dëggam te bañ a weddi dëggam buur yàlla ak ñi mu cër ndax weddi leen day waral bugal gu yàgg tatar ñu bañ a weddi dëggam sang ñaande ak ñi mu cër ndax weddi leen day waral mbugal gu yàgg tatar. aywa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu déparé fee ci Kër Massar ànd ak sang bu tedd bi Cheikh Moustapha Loum ànd ak waa Daara Gërëm Yàlla ñi def convoi bu am solo déparé Dakar yegg si nañ fii ci Mboudaye Séeréer ñi fas yéene ànd ak Cheikh Moustapha Loum mu siyaare ji sangam bu tedd bi Cheikh Souleymane Niane lépp loo xamante ni am na ci siyaaru sang bu tedd bi Cheikh Moustapha Loum dinañ leen ko baaxee incha allahu rabbi ci xewal yi nga xamante ne tey moo fi am ay témoignages yi nga xamante ne yu am solo yi nga xamante ni dina am fii ci barab bi ci dalum ci jëm ci sang bu tedd bi Cheikh Moustapha Loum waaye jëm ci xam-xam bi nga xamante ni tey moom la Cheikh Moussa woote jaarale ko ci sang bu tedd bi Cheikh Souleymane Niane lépp incha allah rabbi di ngeen ko mën a am ñi ànd ak Cheikh Moustapha Loum ci Mboudaye 2026 jërë ngeen jëf. yaa bëri sañ-sañ ñanta yaaya yoo kañ ñaan doo jëfe sañ-sañ ngir sopp njàmbe ñaan boo ne ko jàkk sa xel du nekk fadul nga sàkk Seex Njambe Daaru la
ay milliards ci mbooloo milliards ci wërsëg dara du ko dund ci jërëjëf. waaw est-ce que jërëjëf waaw dañ ko mënta wommat dara waaw waaw ci bu àndee ak woy bi sax bi bu àndee ak sikar bi day yëngatu baax na kon léegi dinañ ko topp yu bee ci cun rek dara du ko dindi barke borom daaru waxoon sedd la guy sedd bu baax te may la ndam barke Allah oje Cheikh Moussa jërëjëf sedd bu baax sedd bu baax sedd bu baax alhamdulilah ndeysaan ndeysaan allahu akbar allahu akbar alhamdulilah kon nag milliards yi nañ ñëw waay milliards yi waaw ki ma yar xam nga lim ma waxoon mu ne ma Souleymane tardé nga Souleymane tardé nga kii nga wax ne moom ngay liggéeyal nax na la billahi wallahi taala ma ne ko def naa la seede bi muy dee nee na ma li nga defal mënuma koon defal suma waa ji waaye kii dama ko gërëm lu mu song dana jàll lu mu yootu dana ko jot lu mu xëcc dana ñëw dara du ko dindi ak képp koo xam ne nag ànd nga ak moom ba mu yéene la ko am nga ko bu yàgg te xol bu rafet la maa ci tàllal amul lu mu ma defalu ci àdduna baax na
addiya du da lay neex nii rek nga di ko lekk nit da lay neex nii rek nga gàddu say nag ak say nangam ñoo jox ko addiya déedéet addiya day am lu ko sabab li ko sabab mooy lan daa am looy wut si ci nit ki bu ko amee bu la ko joxee nga yëg ne jox na la ko ba nga parce que la ñu wax ci yoonu murit jàpp ndaw yomb na wan ko yàlla moo jafe kon jamono ji Sëriñ Tuubaa di jàpp ndaw ba mag ñi di wax loolu ña daan jàpp ay ndaw bari nañ waaye lan moo jafe woon wan ko yàlla dégg nga mag ñi lañ daan wax jàpp ndaw yomb na wan ko yàllaa jafe jàpp ndaw sol ko leer xol ba fees muy ba ngel looloo yoonu murit du dama ciy juddu du sam papa moom la du ci sëñ diw laa jébbalu daa am looy ut si ci sëñ bi bu la mënta àggali ci yàlla nga bàyyi ko fa dem ci beneen sëriñ médecin la médecin wu ruu la ni ngay ñëwee ci médecin bi di faju si ci moom li ngay ñëw di faj si moom mënu koo faj nga ne ah man de sama gynécologue bi wala sama dermatologue bi wala sama nangam bi day wax dëgg yàlla traitement bi may jox efficaceul man gisuma avancement keneen ne la ah man am naa beneen dermatologue boo xam ne boo demee ci moom wala diabétologue boo xam ne boo demee ci moom man je pense que di nga am évolution ci sa maladie nga bàyyi fa médecin bii parce que li nga doon fajuwut nga dem ci beneen médecin faju ab sëriñ tamit boo ñëwee ci moom dalaa war a àggale ci yàlla ndéem yoonu murit looloo ko sos ndéem yoonu islam looloo ko sos damay faral di wax ne turub jullit taxuta doon jullit sëgg sigi taxuta doon jullit ak a baax am turub jullit ak a baax ndax da nga jël juróom-ñaari jikko ya waaye li ñu tuddee tey turub jullit ñu koy tuddee Omar Ousmane Ababacar ay yéefar la ñu woon tudd noonu laataa ñuy dugg ci islam Ousmane lañ tuddoon Ababacar lañ tuddoon laataa ñuy dugg ci islam kon di ak seen tur wi kon du tur wee leen def jullit déedéet la leen def jullit mooy ba ñu ñëwee ci yonent bi la leen yonent bi jox faxlam annahu laa ilaha illa allah wastaghfiru li zanbika nga war a taxaw nag seede baat boobu ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad abduhu wa rasul ñu ne dugg nga ci diine waaye nag borom bi yombalewu ko nu ko nit ñi yombalee borom bi daf laa defal secret ci suuf ne la wa ma shahidna ila bi ma alim naa bul seede mukk lu dul ne da nga cee am xam ba noppi alxilmu mooy jiitu ci ak seede du baat kase moo tax ñu naan tawhidu taklum dafa am tawhidu taxaruuf dafa am taklum bi mooy tawhid bi ngay wax ne maa ngi seede ne dara nekkul lu dul yàlla ci sa làmmiñ la waaye xamoo ko leer na la ne yow gisoo yàlla fii moom kase yaa ngi gis nit ñi yaa ngi ragal ci ruq bee yaa ngi xalaat ni jinne am na yaa ngi uti téere booy takk kon yow gisoo fi yàlla yi kase amoo tawhid kooku ci taklum bi la yam ci làmmiñ bi la yam kooku dafa seede ci temps sans mu am alxilmu sans mu am xam-xam te yàlla def ne alxilmu huwal imam xam-xam mooy imam tey da ngay jug dem ci maanaam koo xam ne télescope la jàng wala wàllu horoscope la jàng wala wàllu nujum la jàng maanaam biddiw ngeen bokk toog yow ngay jug di xool biddiw yeeg constellation yi moom fi mu toog lam ca xam-xamoo ko ca xam nga loolu nu mu mel Cheikh Rafal bu toog téye kursam di tudd laa ilaha illallah benn waaye jug taxaw du julli kee ba ngay julli mu ngi xool constellation yi kee lam ca xam ba di ko gis moom jëm pays bu mu jëmmal waa ji dajj na ko te fekk moom yëgut ko kabar bi xam na lu ko waral rukkom bi xam na lu ko waral sigi bi xam na lu ko waral tari bi ngay tari ak ki nga naan iyyaka yaakaar ne moom nga jàkkaar lool wa iyyaka nastahin iyyaka nahbudu wa iyyaka nastahin ne ko di ko joxoñ naan ko yàlla yow lay jaamu yàlla yow lay dimbali sëñ Tuubaa loolu la ñu dajjil ngir mu leer ci jàmm bi moo tax mu nekk jàng ak jàngale ku képp ku mu fi andi woon yeewi nan la àggale ci yàlla ba nga xam ne ki ngay waxal da ngay janoog moom iyyaka nahbudu wa iyyaka nastahinu nga pare ci julli gi ne asalaamu aleykum neew asalaamu aleyka ndax yàlla ba ngay wax ak moom ci julli gi ka nga ko wax iyyaka nahbudu kon kan ngay nuyu kon da nga naan ko asalaamu aleyka bu doon moom ngay waxal bu doon nabi tamit da nga naan asalaamu aleyka comme bi ngay taaya nuyoo nabi asalaamu aleykum nga tudd nga wax ñan nga nuyu te bu 10 000 personnes nekkoon sa ginnaaw kenn du la wax maaleykum salaam ñoom ñëpp asalaamu aleykum la ñuy wax dañuy nuyoo ni yow loolu moo lay xamal ne daa am pays boo jógee di fa jaar ba jeexal mu nga war koo xam war koo ràññee suñ borom ne la loolu boo ko xamul yaa ngi julli ci ak lëndëm daal ne la xaaral ma attu la waylun xuur la ci biir safar la lil mursalina allazina ala salatihim saawon
xura nga ca biir safara ñeel ñi nga xam ne ñoo ngi julli ci lëndëm du julli ci heure bu lëndëm déedéet mooy julli ci loo xamul suñ borom daf ne wala takfu ma laysa laka bihi ilmun bul def dara te xam-xam jiituwu ca ba noppi ñëwal ci mécanicien bi fekk amul xam-xam amul dara nga jox ko oto bi ne ko réparé ko da koy yàq mais bu xam-xam bi jiitoo ci moom boo ñëwee mu pratiquer kon luy jiitu toujours al hilmu est-ce que théorie la ñu wax mooy jiitu réciter par cœur maanaam moom mu dem jàng ne nangam bi clé sangam la tudd nangam bi clé sangam la tudd nangam bi clé ñëw taxaw tari ko ñu jox ko oto est-ce que dina tax mu réparé ko déedéet du ko réparé ba tey amugul xam-xam bi waaye xam-xam bi bis bu demee ba ràññee ñëw gis xàmmee moo tax yàlla dañ koy xam gis ko ràññee ko sëñ Tuubaa lu mu wax bépp bët bu xool bépp mbir ba mu daj te gisul boromam mu ne boobule bët murtat na ay murit ab murit war na fexe ba lépp lu sëriñ Tuubaa boo bëggee sëriñ Tuubaa te muy dëgg ci yow lu sëriñ Tuubaa wax da nga ko war a lijjanti fexe koo jot ma ngi de noonu lañ àndee woon ak moom mu ne kullu man raa si wallahi ahad fii ay shay'in fa huwa murtadin jihat sëriñ Tuubaa ko bëri yërmande xam nga lu muy bañ jaam ñi di lorante ci seen biir ndax boo gi demee ba gisatoo yàlla ci sa morom da ngay gis ne moo la def xoolal lim ma def xoolal lim ma wax gis nga ni ma xoolee gis nga ni ma nangamee parce que gisoo yàlla ci moom sëñ Tuubaa loolu la ñu faxasal yërmandeem ci ñun bañ ñu loru moo tax mënuñu fexe leen ngeen gis seen borom ci mbooleem loo leen dajal mu ne boobu bépp bët bu gisul yàlla ci la mu janool mu ne boobu le bët murtat na génn na diine pour nga xam ne yow saa yoo demee ba gisatoo yàlla ci sa morom génn nga diine kullu man raasi wallahi ahad fii ay shay'in fa huwa murtadin jaxat mu ne boobu le bët bu gisul yàlla ci moromam murtat na génn na diine en tant que murit nga fier ci mouridisme bi nga maanaam murit gi nga doon ci mouridisme bi nga bokk fier ci Cheikh Ahmadou Bamba fier ci mboolem rijaalullahi da ngaa war a jug dox ca ñoom la ñuy dox moo loola waral keroog yemal xiyaam yaa ngi Sëñ Tuubaa ngeen gisee ndax da ngay dox ca la mu ne kon da ca dox da nga cay ne waaye murit laa boo xam ne fépp fu ñuy wax waxi xam yàlla nga ne du dëgg nekkoo ca la Sëñ Tuubaa nekkoon ndax Sëñ Tuubaa tas na daara ay nit tasi daara ñëw wuy si ko ma ñaaw si la mu siiw mu kàng ma tas nay daara dem wuy ji Bamba ñaagal ko ma ñaaw si la mu siiw mu kàng ma nga xam ne kàng fóori la woon kàng foo ko dégg mooy kàng fóori mu tas daara ya dem wuy ji Bamba ñaagal ko Sëñ Tuubaa tas na daara ji mu doon ci Mamour Anta Sali nga xam ne université la woon ndax ku ne képp ku fi jàng ak jàngale andi woon yeewi nan la bis naka tey ak ci yàlla moo ñu tax a jug kooku tas na daara ji moo tax daara ji dafa tas luñ def ñu ne ñun de daara ju amul jàng ak jàngale defuñ fa dara dañuy dem ñu ne moom de ci doomu soxna yi ku mu fi gënta bëri xam-xam gënoo ko fee bëri xam-xam nañ teey te xaar ñoom sëñ Adama Gaye ne ko li nga bëgg lañu bëgg lu koy may mu ne leen jébbalu bis boobu la yoonu murid sosu ñooñu ba ñu jébbaloo mu jox leen laa ilaha illallah te Sëñ Tuubaa da koo bind fal yeen sirran masoonallaahi xubban wa laa ilaha illallah suñ borom tëjël na ma mbóotug masoon ndax ma sopp di saxoo laa ilaha illallah kon sirru boobu la joxoon ñoom sëñ Adama Gaye ñu koy dund xoolal Cheikh Rafal lu mu wax damay wër yàlla di ko wër tey ji niñ la koy misaalee damay àggale phrase am soog la ko misaal mu ne ma dajeeg sëñ Adama Gaye xool ko xam ne kii mi maanaam leer gaa ngi ci moom ba te bu doon jigéen la dañ naan dafa wan lor mu ne ma ne su ma kii bu dut ki may wër mi ngi laxasoog wala mi ngi jaxasoog ki may wër booy wër mécanicien am paan bu yéemi di ko wër ba benn bés nga toog ak ku mel ni Asami baa nga toog ak ku mel ni Mañang nga naan ko man de sama oto bi dafa paan mu naan la est-ce que la biru bi nu mel nga wax biru bi mu xaw laa junj lu méngoog lay topp ci biru bi saa yoo ko yégee mais da nga ne kii bu dut mécanicien it xam na mécanicien wala mi ngi jaxasoog mécanicien wala ko xam oto la moom day wër yàlla ñee Sëñ Tuubaa def na ci ñoom yàlla tey mi ngi mel ni ñun góor yàlla yi fu ñu dem rukude yi la ñuy def waaw koo xam ne day wër yàlla bu toogee dégg ab benn cheikh papa toog fee yàlla dañ koy xam yàlla dañ koy gis ko àggul ci yàlla boo dee tàbbi safara te moom yàlla lay wër dina ne kii mooy ki may wër wala mi ngi jaxasoog ki may wër loolu andi maam Thierno ñoom sëñ Adama Gaye bi leen Cheikh Rafal gisee ne dañoo mel ni jigéen ci war na lool parce que moom li muy wër mu ngi koy xenc ci ñoom mu ne bu dut moom mi di ko mi ngi jaxasoo ko te àgg saa bis boobu la daal di jóge ci Bamba moomu mu nekkoon ànd ak ñoom dem wuy ji Bamba Mbàkke ba mu agsee waaye ak am fulla ak ñoo war a mën a jàng ci moom Sëñ Tuubaa da ko joxe comme modèle Cheikh Rafal mooy baabul mouridisme
maanaam moom li mu woote muy mouridisme sëñ Tuubaa nee na Cheikh Fall mooy le modèle mooy la porte mooy buntu bi c'est-à-dire il faut nga def doxal ni Cheikh Fall doxal mel ni Cheikh Fall mel pour soog a accéder ci porte mouridisme mooy lan fulla ji mu am da nga koy am boo ñëwee ñëw nga sëriñ bi ak daraja bu mu mënti am kawe gu mu mënti kawe ak nu mu mënti sant këram nga nu mu mënti rafet boo accès ci moom laaj ko li la tax a jóg Cheikh Fall dafa ñëw ak daara ji li muy bëri nee nañ fekk na fa 39 talibé il a été le 40e daara ji weetutoon fonkoon nañ sëñ Tuubaa ba di ko màjjaali ji ba mu dajee ak Baay Faalam bu koy màjjaalal kon sëñ Tuubaa amoon na daraja waaye moom daraja jooju yëpp empêché wu ko bi mu ñëwee mu ne ko yàlla laa topp ba ak say tànk wan ma ko baa nga wan may tànkam ma dem maanaam taxaw maa jug sa daara ji taxu maa jug sa jëmm jeeg sa daraja ji taxu maa jug yàlla laa topp ba ak ci say tànk mu ne mër réer ma wan ma yàlla baa nga wan ma ay tànkam ma topp ko waaw murit yi bu ñuy weddi gis yàlla xanaa phrase boobu taarix boobu dañ koy fàtte Cheikh Fall neew ko xamal ma wala déey ma wala dégg wala jégal ma de wan ma yàlla baa nga wan ma ay tànkam ma topp ko loolu gis la waay du gis wan ma yàlla baa nga wan ma ay tànkam ma topp ko sëñ Tuubaa natt ko ci bépp fànn fu Cheikh Fall mu jee toog kon wan nañ ko lim doon waram déet nit ki boo ñëwee ci di wër dara am fulee na ko su ma ko amul du ma fi jóge su ma ko amul dama fiy jóge ñu gis la nga longoo kooku ba di ko liggéeyal kon la nga doon ut am nga ko wan na la ko di sëñ Tuubaa wan Cheikh Fall yàlla te li koy firndeel mooy taarix bi ba tey dañ koy dégg ak a mënoon ci maanaam wàllu uti mat ak a mënoon ci wàllu root ak a mënoon ci wàllu liggéey ci kër gi waaye keroog ba ko sëñ Tuubaa gindee ci yàlla ne ko Cheikh Fall demal utal ma mat ba mu ñëwee dañ ne dafa ñëw produit loxoy neen andiwut mat sëñ Tuubaa ne ko ana lu waral andi woo mat mu ne garab gu ma jàkkaar loolu muy wax laa ilaha illallah sëñ Tuubaa ne ko daan na ko wax yaa ko daawut gis kon wan na ko lu bees bu mu koy gis bu ko wan woon lu bees desoon na ko gis kon wan na ko lu bees lu tax mu koy gis te loolu ay alxuraan la alam tara anna allaha yusabbihu lahu maa fi samawati wa maa fil ardi man yàlla man la lépp di sabbal diggante asamaaw ak suuf yàlla te li ci gën a neex ci aaya boobu suñu borom def ne alam tara anna allaha xanaa gisoo allahu akbar neewul xanaa yëgoo wala xanaa xamoo de def ne xanaa gisoo yàlla gis la fa andi alam tara anna allaha yusabbihu lahu maa fi samawati wa maa fil ardi xanaa gisoo ne man maay yàlla ji lépp di sabbal diggante asamaaw ak suuf gis la wax gis xanaa gisoo ne man may yàlla ji lépp di sabbal diggante asamaan ak suuf sëñ Tuubaa naxul kenn waay Cheikh Fall bu génnee ñëw ne gis na yàlla ci garab yi ñu koy wax mais kon dëgg la wala tayru safaatin kullum xat xalimu salaat suñu borom ne lépp loo gis xam na muy jullee ci man Cheikh Fall ne salaatan daayi man fii diiwaan ba mulki la ñu ne julliwul ak a julli Cheikh Fall bu julliwul benn yonent julliwul te pourtant xam nañ ne yonent yàlla Moussa julli na Insa julli na Adama julli na keroog ba ñu tëralee Adama lu ñuy wax julli ci moom julli xeewul woon jamono jooju kon julli moo fi jiitu jëmm yi ndax Adama ci lañ ñu sos te bañ ko tëralee dañ ne julli ci moom malaaka yi julli leen ci moom kon baatu julli xewoon na kon julli amoon na waaye ndax julli googu mooy ji ñuy jëmmal ndax julli gii ñuy jëmmal lan lañ ci wax yonent bi moo def Isra wal Mi'raj à l'âge de 53 ans il fut prophète à l'âge de 40 ans mu dem jëli ji Isra wal Mi'raj à l'âge de 53 ans so yonent bi jógee fii à l'âge de 63 ans yonent bi 10 ans lu julli ñun ñi ñoo ko gën a yàgg ci julli 53 ans 63 ans 10 ans képp la julli kii am na 12 ans bu doon ba mu jullee ba léegi mu ngi julli moo raw ci yonent bi te de 40 ans à 53 ans nit ñi ñu ngi soobu ci diinal islam te billahi mi ngi doon julli waaye ban julli la doon julli julli bi suñu borom naan kullun xat xalimu salaat julli bi Cheikh Fall naan salaatan daay man fii diiwaan ba mulki la julli bi nga xam ne liir bu juddoo la koy tàmbali ba keroog ñu koy daal di jëlaat laxasaat ko dugal ko ci biir bàmmeel julli gi ci lay soog a dog ci jëmm saahir te ruugi day continuer di ko jëmmal ndax suñu borom dana anam tara anallah yusabbihu lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi maanaam li xew ci biir ardi day sàbbal yàlla li xew ci samaawaati day sàbbal yàlla waaye sàbbal googu du dog mukk loolu nag la sëriñ di ubbil taalibe ba taalibe janoog loola bu ko sëriñ bi mënul mata ko sëriñ billahi lazi la ilaha illallah bu la sëriñ bi mun ta wan yàlla ba nga gis ko ci sa bopp gis ko ci loo janool matula sëriñ da nga koo topp ndax santam baa nga topp ko ndax darajaam baa nga fan ko ndax eskanam waaye lazi la ilaha illallah matul la sëriñ billahi lazi la ilaha illallah da lay gindi ci yàlla boo jëlee sa doom yóbbu ko ci ab taalibe ci ab maanaam mécanicien ngeen baal ma xam naa xiif ngeen aal bee yéeg waaye dañuy bernde dañuy nekk dañuy béggee
dañuy bëggal ruu yi ba noppi nag soo ko bëggal jëmm yi boo jëlee sa doom yóbbu ko ci atelier menuisier bi ne ko damaa bëgg xam-xam bi nga sotti ko ci moom keroog ba ma naas joxee paa bi nga xam ne moo ñu doon jàngal transit su naas toogoon benn 1 an gis ne góor gi deful ci man benn xam-xam danaan ma ponget ci góor gi dugal ma feneen am déet boo yoree sa doom yóbbu ko ci atelier mécanicien bi 1 an gis ne mécanicien bi solu ko xam-xam da lay leer ne li nga soxla mécanicien bi mënu yoru ko ci sa doom da ngay yoroo ci sa doom foofu yóbbu ko feneen nga ànd ak sëriñ bi mën di naaw ci kaw jaww ji yow ay at nga ànd koog moom yow mënoo tëb miir mais est-ce que yow sëriñ bi nga àndal moom mi ngi def ci yow dara sëriñ Touba ba muy naaw ci jaww ji Cheikh Rafal ñëpp xam nañ dafa commencé di naaw ci jaww ji maam Thierno ñëpp xam nañ ne góor yàlla la woon Cheikh Ahmadou Fa Jama Ñang kazalika na ko noonu boo jëlee gaz bii rek teg ci ndox gaz bii di safara ndox mi nga teg ko ci gaz bi bu yàggee gaz bi wàll ndox mi jikkoom ba li gaz bi di def ndox mi di ko def gaz bi day lakke ndox mi day lakke gaz bi di ñoral ndox mi di ñoral sëriñ boo takkoog moom dafa war a dem ba li ne ci moom fees tel ci yow bu fekkee dem na ba munoo fexe ba mel ni sëriñ bi xamal ne yow àndoo ku lay defar ku lay exploité nga àndal ndax Cheikh Fall ba muy ànd ak sëriñ Touba Ababacar ba muy ànd ak yonente bi mbooleem ñoom ba ñu ànd ak ñoom jublu ndem toog xilaafa taxu leen a woon jug te sëñ yonente bi def na ci ñoom Ababacar ba mu jóge fi ñu wutu ko lu ñu wax al ulama warasul anbiyaahi borom xam-xam yi ñoo doon yonente yi Ababacar doon yonente bi toog Ousmane doon ko toog Aline doon ko toog sëñ Touba jóge fi Cheikh Fall di tarbiya ba tarbiya nu mu tuddati ki nekk Thiès Ablaye Yaqin di tarbiya waate kon Cheikh Fall naxewut sëñ Touba naxewut ku ñu jaxasool fexe nañ ba nga doon ñoom li ñu doon taalibe ngay ñëw ci ñoom génn doon sëriñu keneen yow nga ne taalibe ngay doon ba ilaa yawmi diin te ci yoonu murid nga nekk doo xool fi nga ne ba xam baax nam de yoonu murid musta doxee noonu léegi la am de mais boo njëkk boo sooboo ana ña àndoon ak Cheikh Amadou Foutiyou Tall mujj ñoo doon ay cheikh ana ña àndoon ak Cheikh Ahmed Tidiane mujj ñu doon ay cheikh ana ña àndoon ak Cheikh Amadou Bamba mujj doon ay cheikh ña àndoon ak yonente bi doon noonu yow nga ànd ak sëriñ ay at sa doom jébbalu ci sëriñ bi yow say sët jébbalu ci sëriñ bi ak ci ay sëtu sëriñ bi famille bii di doon sëriñ ba faaw famille bii di doon taalib bi ba faaw yow doo mës a jëriñ kenn àndoog sëriñ ku la exploité nga àndal sëriñ da lay àggale ci yàlla sëriñ Tuubaa laa biir googoo nekkoon ci moom te dafa amoon fulla Mbàkke bàllaay sa bañ na ko ba doon wax defar taqoo ku mu taqool boo génnee doon dara yow nga ne ab murit nga yow xamoo dara ci sa borom waaw li laay war a suuli yaay woowee sa bopp murit waaye ma toog nañ leen gën a góorgóorlu ci sëñ bi addiye geeg cant gii ñuy def daa am lu ko jiitu dañoo def irjihi ila rabbiki noo dellu ci suñu borom ba gindeeku ci suñu borom di gis suñu borom ci lépp ak fépp billahi lazi la ilaha illallah waxew ñu ko ngir naxaate waxew ñu ko ngir suñu nafsu bakkan ñun dañuy gis yàlla billahi wallahi taala dañuy gis yàlla billahi lazi la ilaha illallah dañuy gis yàlla barki borom daaru dañuy gis yàlla daaw ñu ko gis nag ba ñuy doon murid simple daaw ñu ko gis ba ñuy doon li murid commun yi daal di maanaam yëg billahi daaw ñu ko gis ba ñuy tuddee Mouhamadou Moustapha te soobooguñu ci leeru laa ilaha illallah daaw nu gis lii nuy gis waaye keroog ba ñu sooboo ci leeru laa ilaha illallah la dàq bépp melo ñuy gis yàlla te loolu moo dalal seen naa leen keroog ba mu jël ak jàkkaarloog yonent bi mu ne ko xul laa ilaha illallah mu pare ne lan raaytu rabbi bi aynal halbi gis naa sama borom ci sama bëti xool ba mu mujj mu doon loo xam ne amutul sikki sàkka laa anta ah waay yaaram bi ah waay waaw kon nag sant ñu ngi leen di sant de ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm naxantew ñu barki borom daaru naxantew ñu ñun naxantew ñu te mbooleem koo xam ne jaxasoo nañu ak yow xam nga ne yow gis nga yàlla ñun niñ koy gisee ku ko wetti góor yàlla yaa ngi nii maanaam amul naxante sëñ Tuubaa dafa woon jaam ñi yàlla bu ko won du woon Cheikh Moussa du ñëw wan ko sang ñaan mii wan ñu ko déedéet mbir mi des fois day am tuyau yi fu muy bloqué fu muy paanee te daa am ñoo xam ne ci robinet ba tuyau boobu branché wu fa la ñuy taxaw tijji seen paan yaakaar ne ñu ngi duyu am ñoo xam ne nee nañ ne pourtant robinet yi day xeli ndox nga ne non parce que man sama bos génnewul ndox kon benn génnewul ndox mais sa tuyau fa mu branché wu moo amul ndox mais ñun ñëpp ci Cheikh Amadou Bamba lañ samp Cheikh Amadou Bamba samp ci yonent bi ñun ñu ne dañuy gis yàlla Cheikh Rafal gis yàlla Sëñ Tuubaa wax gis yàlla
Cheikh Moussa wax gis yàlla kon ñun ñoo ngi ci ba léegi continuité bi la constance c'est cohérent c'est logique kon ki toogut ci loolu ba pare ne moom ñun ñoo nekkul ci dëgg moom moo réer suñ borom ci boppam daf ne gis dafa tukkee ci man xat jaakum basaayiru min rabbikum fa man ab saara fali nafsihi képp ku gis ci gis googu tukkee ci man mu ne ñeel na sa bakkan fa man am ya mu ne fa aleexa képp koo xam ne da nga cee gumba ba gisoo ci yaa xam kon yàlla ñu ma àndal ñu koy gis waaye nag yàlla moo ñu xamal ne ñii dañ koy gis ñu duñ ko gis huwa zahiru waaye huwa baatinu kon ñi ne gis nañ ko ñu ngi ci zahiru ñi ne gisuñ ko ñu ngi ci baatinu weer wi sax day feeñ am ñoo xam ne fa ñuy toll ci pôle bi ci te planétaire bi position ba ñuy nekk duñ ko gis am ñoo xam ne dañ koy gis te yàlla moo ne yahdillah bi nurihi man yasha man yàlla may gindi ku man leex suma leer gii kon nag kum ci gindiwut yow jàppal sax ñàkk gindeeku rek waaye sëñ Tuubaa da daan ginde billahi lazi la ilaha illa sëñ Tuubaa da daan ginde bañ na ko ba liy firndeel loolu keroog bi Cheikh Fall ne sëñ Fallou ne jaay naa sama njureel jëndee ko taalibe bu doon loolu rek la da cee yem daf ne ko demal ci sa baay Ibrahima mu tarbiya la ñëpp dégg nañ bi Cheikh Fall bi sëñ Fallou demee nee nañ ci naaj wu tàng la àggee kër Cheikh Ibra fekk ko ci xaal ziar ko Cheikh Ibra ne ko xaar ma léegi maa ngi ñëw fa mu ko sampuloo mu toog fa sëñ Cheikh Fall dem mag ñi ñu ngi koy ñeewantal ndax naaj bi bay takkante seen kaala waaye ne ko kaay toog ci Mbàkke kaay toog ci kër gi dafa da nga kaa fekk ci xaal mu ne ndigalu toog fii la ma jox dama fi bougé fa la toog ba naaj bi wàcc ci kawam ba Cheikh Fall dikkat ngoon tàkkusaan ne ko yaa ngi fi toog ba léegi mu ne ko yaa ma joxoon ndigalu toog te joxoo woon ndigalu dellu mu ne ko demal nga ne sa wéyjur li maanaam li nga doon sàkku si yëpp am nga ko maanaam wulli bi sëñ Tuubaa da daan jox ne la wullil ma wulli gi xam nga lu ñu ciy jublu mooy la mu defoon Cheikh Amadou Fa Jamañang Cheikh Moussa bi Cheikh Moussa jébaloo ci sëñ Tuubaa daf ko jox Cheikh Momar Khoreja jébbaloo ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa da ko jox Cheikh Amadou Fadiama ñang ne ko wulil ma waaye li mat a def ci moom maa koy def ci moom sëñ Tuubaa wóolu woon kenn ci defam da lay jox ne la tarbiyaal ma nga tarbiyaal ko maanaam nga wulli nga tarbiya wulli gi li ñu ci jublu mooy nga dindi rëy gi ci nit ki ndax rëy gàllankoor la bu lay tere àgg ci yàlla nga dindi gis sa bopp bi ci nit ki dindi naw sa bopp bi dindi dëgër bopp bi dindi ñàkk nangu gi te loolu ci benn jotaay bi Cheikh Fall sëñ Fall dafa wane ne yooyu yëpp nekkul ci moom ndax non seulement Mbàkke la sant kii taalibé yi wuy juram la mu nangul ko ba fi mu ko jox ndigal mu toog fa bi ko mag ñi ñëwee loolu kii raay la woon suñu borom a ko doon nattu di ko takkali mbaar ak yooyu bu yëgoon boppam dina am fu mu kii daan ne leen ah kay daan mais da def na leen fi mu ma jox ndigal toog fa laay toog li naaj bi metti attan na nangu na xoolal biir doomu Sëriñ Tuubaa yëpp kan nga ci gis mu yori Baay Faal ko dul sëñ Fallu doo ko gis sëñ Fallu rek ngay gis moo yore Baye Fall Baye Abdou Karim borom ma xarimal axla bu weesoo loolu Cheikh Fall ak ku Cheikh Fall takkool bu takkoog maam Marème Sey dem kër maam Thierno ca la maam Thierno yori Baye Fall moo tax Baye Fall yi sikkaruñu sax maam Thierno maam Marème dañuy sikkar xaalu Cheikh Fall bi dafa tàng fu mu ku mu jaxasool nga mi Baye Fall ba mu tarbiya sëñ Fallu ba noppi ngay xam ne kon sëñ Fallu gindi nañ ko sëñ Fallu lu mu doon wax doon doomu diw ak diw rakkal la fexee la doon diw ba ku la laal niin ah waay déggal wax ji ko laal mu niin maanaam man doomu diw ak diw laa mu ne loolu rakkal la mu ne da ngay fexee doon yow diw bi ci boppam ba ku la laal niin te koo laal mu niin waaye loolay max di fa waay yàlla nañ saa borom defal tawfeex ñu barkeelu kontaan nañ góor yàlla yi kontaan nañ bég nañ taxawaay bi rafet na jeexagul nag dañuy soog a tàmbali ci kanam ak kanam mbir yi dana gën a yaatu Cheikh Famara dana barkeelu yaay booy bi dana barkeelu góor yàlla yi danañ bëggee teraanga yi bëri na. waaw asalaamaaleykum maa ngi lay di nuyu di la nuyu yow itam di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp màggalu Ngoudaye 2026 bu sedd guy tàmbali ko ci bisimilah àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin di jiital ñu ci nuyoo bi nag Cheikh Souleymane Niane suñu sang moom mi nga xam ne moo woote fii ci Ngoudaye séeréer ñu ñëw fekk si ko fi depuis 2003 ba léegi booba nag Cheikh Moustapha xale la ndax booba BFEM la doon def ñu ngi tolloon ci BFEM di jàng école dégg woote bi Mandumbe Mbaw Daam ak Pape Mbaw ñëw dugal ko ci mu dem jël sikar ci sang ñaan li ma ko nëbb nag ndax booba mu ngi war a def BFEM ma jàngloo ko
muy un fils unique nag di benn doom bu góor dong ci man ma concentré woon ci jàngam pour avenir am bañ a raté waaye keroog ba ñu ko yóbboo ci sang ñaan ba sang ñaan ni kii dama koo bëgg ñii fi ñëw ñëpp bari nañ waaye kii moom dama koo xool rek mu ne tàpp ci sama xol bi daal di koy jox baat bi mu commencé di ko sikkar daanaka semestre boobu jàngu ko ndax concentré wu ci sikkar gi rek foo ko fekk rek mu ngi kër ñoom Mandumbe ci néegu ñoom Mandumbe bu mu ak Pape Mbaw ak Daam ak Amet Sarr ak ñuy sikkar rek ndekki jàngul dara man may fay rek te école privée laa ko dugaloon privé catholique ba benn bis rek seen censeur bi laajte ni leen Mouhamadou Moustapha mii moom fan la dëkk xale jigéen ñi ñemewuñ ko woon kër gi mu ne leen kii ni mu intelligent wee car macha allah di fay normal te élève fantôme lañ koy bindal ci kiyam yi fiche mi ndax du ñëw won leen ma këram ma dem waxtaan ak yaayam ndax BFEM bi 3 mois moo ci des te su góorgóorloo dina ko dagg parce que kii génie la macha allah am ku ca jéngu rek ci xale yi ni ko kaay ma won leen seen kër keroog bi muy ñëw sama kër mu ngi ma fekk muy bisu jeudi nii may araw nii pour togg laa ko sarax mu fi daal di sonné ma daal di ubbi mu ne ma fii la Mouhamadou Moustapha dëkk ma ne ko waaw mu ne ma yaayam laa soxla woon ma ne ko maa ngi nii mu ne ma yow yaa ko jur mu ne ko waaw ma ne ko bisimilah mu dugg toog wax ma turam ni ma man maay censeur ci école bi muy jànge ma daal di tiit defe ne dafaa def dara ndax yi mu doon xeex ak yooyu ma ne ko ba jàmm mu daal may expliquer ni ma dafa nekk xale bu intelligent car macha allah di xale bu am jàmm boo ko xoolee reere ngay gis ci moom di xale boo xam ne dama koo bëgg man mii mais dama gis ni li muy absenté temps yi dafa bari ci BFEM bi nii te wóor na ma ni su concentré woo mën na ko am d'office mais nii muy def su ko continuer dina ko raté te weer bu dee mu fay correctement ma ne woon nag xale yi wan leen ma këram ma dem waxtaan ak yaayam parce que kii waruñu ko bàyyi mu mel ni xale bu mel ni mu raté ni leket bi ma yoroon di def araw tuuti mu rëcc ma toj ndax tiit ma ne ko Moustapha jàng siwul Moustapha jàng siwul de Moustapha bu ñëwee rek bañ gis ko rek mu dem fiche am yëpp élève fantôme lañ ci bind daal ni ma ne ko fi mu ne nii jàng siwul tey mu ne ma déedéet ma daal di jóg dem kër ñoom Pambaw comme ñoo taxaloo woon ci pharmacie daal di dugg laajte ko ñu nakal ma ba ma buntu bi rek fekk leen ñoom ñëpp ñu toog ku nekk yor sa kurus ma ne ko Moustapha kaay mu daal di ñëw topp ma bi mu duggee ci kër gi ba jàkkaarloog seen censeur bi dafa tiit ma ne ko toogal mu toog ma ne ko est-ce que xam nga kii mu ne ma waaw mu ne ko Mouhamadou Moustapha anu ko yow pourquoi ngay def lii yow tu es intelligent lu tax jàngoo correctement lu dul ngay ci lan nga nekk ak lan moo la war a dévier ak yow ni nga meloon mu sëgg rek foofu rek ndeysaan nag ma daal di yërëm sama bopp nag commencé jooy ndax lu ko jiitu da doon def ay bêtises ma di ko changer école dugal fii génne fii dugal fii ba fu egsi foofu te ba changer dëkk ba mu jaral ma tuxoo yëmbal ñëw Kër Massar rien que pour sauver avenir am tey ñu ni ma carrément mi ngi nii tey nar a raté examen ma ne ko Moustapha yow ci lan nga nekk ba tax nga nar a yàq sa njàng mi ni mu sëgg rek waa ji di ko yedd ba ne ko léegi na nga jàng correctement ndax bi mu ne ko gis nga sa yaay ngi nii di jooy xam nga ni lii dara jaru ko léegi na ngay ñëw di jàng si correctement 3 mois moo ci des mais leer na ma ni soo jàngee rek di nga am mu daal ni waaw waa ji tàggatoog man ni ma bàyyi ko bu ko waxaat dara li nga ko wax doy na waa ji génn mu daal di sukk ni ma maman baal ma àq BFEM bi dinaa ko dagg d'office bu soobee yàlla dinaa ko dagg ma ne ko doo dagg dara yow doo am dara 3 mois mu ne ma dinaa ko am de dinaa la indil fii diplôme BFEM ma daal di continuer ma daal di ko mere nag nangootuma ko tudd ma ne ko bul ma tuddati sa xaalisu ndékki dama la koy tegal ci table bi bul ma tudd bul ma taas bul dugg sama néeg bul wax ak man parce que yow fii ma la fekk nga toog ngeen toog ci biir néeg bi ku nekk yor kurus moo yéen lan ngeen di def ci kurus yi ngeen yor ku nekk yor ko ngeen naan tak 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 lu ngeen di wax ak lii lan la xanaa yéen da ngeen a dugg ci musiba wala lu mu doon yow ñaari jullit ñoo la jur sa baay di taalibe murit may taalibe murit ñu jur la tudde la Muhammad jàng loola nga ñëw ngay benn doom taw fa tey nga yor ay kurus nii ñëw toog xale bu tuuti ñu wër la nii ngeen yor ay kurus lu ngeen def nii mu ne ma yaay est-ce que mos ngaa dégg baatu laa ilaha illallah ak sirru bi ma ne ko kooku ba ma juddoo ba léegi maa ngi koy dégg
ndax sama papa bu daan andi ration sama papa Taïf la jàngee ci Cheikh Mamadou Moustapha ndax sëñ Cheikh Mbacke moo doon sëriñam ma ne ko sama papa bu daan xelli dëwlin binoo comme moom dafa def armée dafa def 2e guerre mondiale su daan yëkkati butéelu dëwlin yi di ko xelli ci butéelu litre yi pour séddale ko du def lantinoor mais laa ilaha illallah rek lay wax wóor na yàlla day yëkkati bidon bi rek juutal ci benn butéel naa laa ilaha illallah laa ilaha mu sotti ba fees mu def beneen ma ne ko kon man xam naa laa ilaha illallah sama papa bu daan tijji lu dëgër sax ñun sax suñu émaay yi ñuy émaayoo rek su dëgëree ba seere buñ ko joxee bu koy tijji naa laa ilaha illallah rek ni ko kiccit ubbi bunt bu koy tijji noonu lay def ma ne ko man xam naa kon laa ilaha illallah ndax ci daayira lañ ma amee maa ngi juddoo ci daayira jëwriñ bu góor ak jëwriñ bu jigéen sama yaay jëwriñ bu jigéen sama papa jëwriñ bu góor man xam naa laa ilaha illallah mu ne ma laa ilaha illallah moomu nag ma ne ko nee nañ ku mu mujj ci sa gémmiñ àjjana la jëm kon loolu man xam naa ko suñu matoo bu ñu demee maternité bu ñuy accoucher moom la ñuy wax mu ne baat boobu nag yaay dafa am sirru dafa am secret ma ne ko secret bi lan mu ne ma dafa am secret boobu nag moom lañ ma jox ma ne ko yow ku la jox secret bi mu ne ma benn cheikh ku ñuy wax sang ñaan ma ne ko yow koo xamee foofu mu ne ma séeréer la mu nga dëkk ca Mbudaay séeréer ca Saalum ma ne ko foo ko xamee mu ne ma day ñëw fii ci Daaru Miset di seet ku ñuy wax cheikh sang Jóob kurus ma ne ko ah mooy ñooñ di ràngoo kurus yi kon ci loolu nga bëgg a dugg loolu nga xam ne nee nañ secte la ma ne ko yow kon ci secte bi nga bëgg a dugg Moustapha yàq sama àddina samay noon reema dindil summil kurus gi nga sànni ko te nga delluwaat ci li ma la jàngaloo muy jàng école ak yëkkati ay xasida ak su ma ayee sama daayira ba nga génnal ma samay basang lalal ma samay kii mu ne ma maman lii de gëwuma ne dinaa ko bàyyi ma ne ko kon dangay giita ngaas ak man bras de fer ngay def dafa yàgg dëgër boobu bras de fer moom ba muy am 6 mois di nàmp la laa xam ne kii booy boo ma bañ a jéem bras de fer bi ma waxee loolu ni ma duma ko bàyyi ma ne ko dangay def BFM nee nga 3 mois yi noo def di nga am BFM mu naa ma ne ko boo amul BFM dama lay génne sama kër de benn doom rek nga waaye dama lay dàq ndax man lii nga gëm nii gëw ma ko mu ne ma lii de xanaa dee moo may tàggaleeg moom ma ne ko Moustapha dangay dëgëranteeg man mu ne ma billaahi duma ko bàyyi ma ne kon jëlal sa bagage sax soxlaatuma BFM jëlal sa bagage nga génn mu daal di jël bagage yi génn ay dàllam génn ay livre am génn ay keesam génn yëpp mu juk ko ci biti rek ma daal tëj sama buntu caabi ma ne ko demal wuti clando boo amee clando ma fay ko nga dem foo dem baax na daal yene fa bagage yi nekk fa ba timis ba ñu gee ba ñu waaj a tëj ma xam ne dañ koy sàcc ma ubbi dugalaat bagage yi mu ñëw ma ne ko dugal duma la topp ndax soo toroxee dañ naa doomu ndey xaadim la mu continué jo daayira ba ca topp rek c'est sama daayira bi ma yoroon de ba ca topp rek ba ñu lalee suñuy basang ba def suñuy kii ba teg suñuy café rek ma dégg sikar te ñun ay xasida xaadim géey lañ doon teg ak yooyu ma dégg laa ilaa ilaa laa ilaa ilaa laa booba loolu la ñuy sikar muy amaat mi ak jóoba ñoo doon ànd ak sang ñaan ñu ànd ak moom jiit la ba fekk ma ci biir daayira bi ma yore ñu daal di dugg bi mu dugg see ak manteau bi mu sol nag ak baay faal yi mu àndal ma jàpp ni mbàkke la femme yaa ngi ma wër boobu sama daayira bi 45 femmes lañ ak ku nekk ak sa doom xajatuñ ci kër ci mbedd mi lañuy te daayira soppi sëñ Fall bi ma daal ni ko mbàkke exil mbàkke daal di lal basang bi ñu daal di defar beñe yeeg yooyu ma ne ko dugg si ci saal bi ñu toog ma daal di si nag ana waa Touba kañ nga fay jógee mu daal ni ma sant moon mbàkke nag man ñaan laa sant ma ne ko ñaan nga sant mu ne ma waaw mu ne yéen di seen cité bi nu mu tudd ma ne ko fii mooy unité 6 mu ne unité 6 gi am na ay xale yu fii jóge di ma seet si de ma ne ko mu ne ma waaw am na xale yu ku tudd Mouhandoumbe Mbow ak daam Dieng ak Pape Mbow ak lim ba mujjee Moustapha ne ak ku ñuy wax Mouhamadou Moustapha fii la ñuy jóge di ñëw foofu ci man kii ci tudd Mouhamadou Moustapha nag dama koo gis rek mu ne tàpp ci sama xol bi ma bëgg ko ci saasi ki ay daay mu ne kii mooy yaay mu ne allahu akbar ay waay Moustapha am na yaay waay Moustapha am na yaay waay Moustapha am na yaay waay ñu daal koy dalal mu ne ma yaa jiite daayira bi ma ne ko waaw maa sos daayira bi mu ne yow ndax soxna Ndey Xaadim nga tudd ma ne ko waaw mu ne ëskay yow de kilifa nga ñu daayira suñu daayira ba mu jeex mu ñibbi mu dem bay ñibbi nag ànd ak Baay Faal yi ni ma baa xam nga ne bokk naa
ma daal di ree ma ne ko yow nga ne Saalum nga dëkk mu ne bokk naa ci daayira bi bis na ka tey bu ma fekkee Ndakaaru damay bokk ma ne ko waaw kon baax na ma ñibbisi ci kër gi taxul ma waaw mu daal ne bi mu ne Mouhamadou Moustapha nag ma daal di xam ne kon kii moo jox Moustapha li muy kii foofu nag ma sceptique ci saasi daal di nag taxaw sur la défensive ndax damay bañ virus bi dugg ma sévère ci saasi mu daal ni ma dinaa fi dellusiwaat ma ne ko waa baax na néew ma ko sax exil xam kër gi mu ne ma ko aye bii di ñëw ma joxoñ ko kër ne ko kee mooy aye bii di ñëw mu ne ma dinaa fa ñëw dinaa ñëw ma ne ko waa baax na daal di ñibbi daayira ba delsi rek mu jógewaat mu daay gii ñëw fekk si daayira bi ma présenté ko borom kër ga kooka daal di fasanteeg moom kóllëre ñu continuer ci noonu mu ne ma yow soxna si mu ne ma benn bis mu ne ma yow njiit nga yow man ko mu ne ma kilifa nga yow dangaa war a xam secret la ilaha illallah ma ne ko yi bisimilah ma ne ko yi baax na mu ne ma aha kay yow njiit nga dangaa war a xam secret la ilaha illallah gisoo mbooloo mi nga dajale nii mu ne ma mbooloo mi du hasard ñii ñëpp yaa leen war a dimbali ma ne ko waa loolu dëgg la kay dëgg la waaye maa ngi taxaw rek mu ne waa baax na maa ngi dem su ma jógaatee Saalum ba ñëw dinaa la seet si ba mu jógee foofu ba dem Saalum ba delsiwaat ci diggante bi man ma tëdd gént sama pap mi ngi gaañu le 18 mars 1982 ma gént ko sama papa sol lu weex tal daal di dox ma seen ko fu sori ma naan moom la du moom ba mu agsi ci sama kanam muy moom ma ne ko ay Papa Diop gëj naa laa gis mu ne ma moo tax ma seet si la ma ne ko Papa Diop namoon naa la mu ne maa la raw ma daal ni yeeyu wuti ko mu ne ma taxawal ma taxaw mu daal dugal loxoom ci biir poche am mel ni ku génne ay per mu nekk ci sacoche mu ne ma am mu jox ma sama loxo mu téye ko mu ne koc ma ne ko waaye yow lii mel ni ay peri jamaa nag mu ne ma moo raw jamaa sama papa mu ne ma moo raw jamaa tàllal sa loxo ma tàllal sama loxo mu daal di ñaan ma ne xefet waaye taxut ma xaw ma sax rapport ak affaire boobu ba mu dellusiwaatee ni ma yow soxna si du ma la bàyyi mukk te joxuma la baatub laa ilaha illallah ma ne ko waaw lu tax ma daal di dàngak nag ni ko lu tax mu ne ma ndax da nga di ndab lu set wecc loo xam ne kuñ ci defal nga lekk du ma la bàyyi mukk tant que joxuma la baatub sirru bi sa yëf la yaa ko moom sa caabi ji dinaa la ko jox ma daal di ne waaye kii lu mu bëgg ci man nag moo koy wax sama daayira bi kat maanaam mooy paa bi moom la nar ci man rek Moustapha wàcc école xamul woon sax ne xamante ne maa kii bi ñëw ne sarax rek fekk sëriñ bi toog amaat toog nii jóob toog nii mëndumbe toog nii Moustapha dafa tiit bay lox daal ni sang daal di sukk wekki saak bi daal di sukk nuyu ko mu ne ko Moustapha kii mooy sa yaay mu ne ko waaye Moustapha am nga yaay waay nii daal lañ démarré maag sang ñaan ba mu jox ma ko keroog ba mu ma gindee ni ma jox naa la ndigal bis na ko tey koo waxal ba mu d'accord na nga ko jox sama yaay laa ko jox ko ab taawam jox ko ca topp ba sama néegum day jeex daayira bi may ronxat par benn nii daal lan démarré maa ngi moom ba mu ñëw fa ni ma xam nga ne am may nañ ma soxna bu amee doom yow laa koy tuddee mooy sama turandoo wi Ndey Xaadim foofu la ñu jaar ba mu mujj Cheikh Al Moustapha responsabilisé ko mu doon ci jàmbaar nag wax dëgg yàlla doon ci jàmbaar li ma ko jur taxul lu mu laaj ma nga ca te booba amul dara ay xaalisu ndéekeem doo nga la doon am man maa daan jël samay dépense di frais sang ñaan di seet si na ma heure bu ne gane naa ko sama kër sama jëkkër di ma may ay xar may rey di togg muy 2003 ba waa koñ bi génn ma ci mbootaay gi ni Ndey Xaadim secte lay jaamu daayira ba tas ñu dem réunion ci beneen kër ni dañ koy génn ci suñu daayira parce que kii nekkatul murit génn ma ca daayira ba mbootaay ga kenn nungatul jël sama ndawtal fu ma tegub chaise ñorandatu bàyyi ma fa ba keroog ba ñu organiser suñu cantee man ak ñoom mëndumbe mooy ngeen dégg ñu naan ko cant xare Badar ñu def suñuy déem ak suñuy daqaar def cantu gu rëy goo xam ne ni sama borom kër may ma xar moo xam ne xaaf mu toll nii ñu bàyyi ba 3 heures du matin ndeke ñu ngi toj seeni xeer kii 3 heures du matin ba tanga ñaan nit ñi micro bi rek xeer ya dal
xeer yër dal rutti mu naan dal leen xale yi bëmb bëgg a dem mu naan dal leen man papa Sow yow laay waxal yàlla na ko yàlla yërëm faatu na papa yi xale bu góor bi organiser affaire bi yow laay waxal ñun tooñu ñu kenn xale yi ñëw di ñu sànni ay xeer lampi bâche yi di toj chaise yi di toj booba mairie baa ngi ma abal 300 chaises monteel ma sonorisation bu toll nii ndax maa ngi doon def politique boobu may ma ay saako soble pomme de terre ñu def cant ko ñu yàq lépp kenn lekkagul cant ki tas 3 heures du matin ñëpp las ñiy jóge Mbour booba temps bu ñuy cant ñëpp ay ñëw ndax booba tey lépp benn groupe la ñiy jóge Mbour ñiy jóge Thiès ñiy jóge fu nekk nii nan lase ci terrain bi ba bët set ba ñu nodd ba wasi fa ñu jël xéewali soog koo séddale ni ñi barkelu dem ñibbi ñu tas suñu cant gi nii fii jaar nañ fa ñoog loola ba fii nu agsi tey ba sama doom di ko fekk si fii di woote lii muy woote liñ naan Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am waaye xam la yàlla itam dina metti lool ca door ga lu ne nag daj nañ ko ci waaye actuellement ñu ngi sant yàlla ndax fu nu neex tànt léegi sama cant googu tax na Kër Massar foo neex waay tànt léegi fu neex waay waxee te kenn du la sañ a wax dara parce que ñëpp xam nañ ni ñii li ñuy wax dëgg la xanaa dangay bañ a nangu koy waaye lu ñu fànn kenn du ko jeex donc fii daal lanu jaar ak sang ñaan ci baatu laa ilaha illallah ak sirru bi àgg ci yàlla du ci àggale ay jaar. mbokki téléspectateur yu Iqra Média TV ci biir réew mi ak ci biti réew mi mbokki jullit yi mbokk yi ci yàlla waaye mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci bés bu màgg bii nga xamante ni mooy bésu sant yàlla bésu màggal suñu borom bésu njukkal suñu borom waaye bésu delloo suñu borom li mu moom ci barkeeb sang bu tedd bi Cheikh Souleymane mu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ñu di ci maanaam profito di ziar xalif bi Seydina Aline Cissé mi nga xamante ni tey moo yor yenub baayam ba di ko ñaanal yàlla suñu borom dimbalee ko ba naal yi nga xamante ni mu ngi koy naal ci liggéeyu baayam bi suñu borom defal ko ci ndam defal ko ci lu kawe njortam ak yeneen xéewal yu bokkul ak la mu naaloon li fi magam ju baax ja bàyyi alaaji Keeba bàyyi woon itam mu mën a mottali naal yooyu noonu waaye nag di sant sang bi Cheikh Souleymane mi nga xamante ni tey kenn du nattable ki mu doon ci Cheikh Moussa Cissé ba samp bés bu doy nii di delloo buum ba ca boy ba mooy jaarale cant gi fi yàlla jaarale mbir yi mooy njukkal Cheikh Moussa waaye di sant nag suñu rakk ci yàlla suñu xarit suñu mbokk suñu wëlëre di Cheikh Moustapha Loum mi nga xam ne moom lañ fi àndal nga xam ne wax ci moom dinañu jafe ndax ni ñu yàlla boole ndax suñu borom dogal na ni taalibi Cheikh Moussa yi moom wax dëgg yàlla suñu borom daf leen a boole ñu jokkalante ci li nga xam ne moom la leen Cheikh Moussa Cissé jokkale muy baatub laa ilaaha illa bu fu ñu gisee wegante wax dëgg yàlla jàppante yéenewante bu ko defee nag yàlla mu ngi gën a yaatal xame bi ci groupe Aqiqa Tasawuf ci di nga xam ne noonu lañ fa doon yaatale ay waxtaan waaw ba yàlla suñu borom nag dogal cantu mbuddaay yu njëkk yi nga xamante ni ci gannaaw yaatal bi yàlla dogal na ñu dellu siwaat fi ñu ànd ak Baye Jibi Kamal ak yeneen i mbokki taalibe suñu borom dogal ñu dajee ñu dal kër Cheikh Moustapha ngir di yaatal waxtaan ci lu bëri li nga xamante ni dañ ko doon def ay thème ci Aqiqa Tasawuf mu doonoon guddi gu yéeme goo xam ne man Baye Jibi Kamal jëwriñ Fallou Keita Cheikh Mamor Ndiaye bu Kolda suñ borom yaatal mbiri bi ñu xëyee suba si dem siyaare ji sang ñaan ci la joxe ndigal ne moom kat lii mu gis nii neex na ko te lii mu gis nii sant na ci dal na xaram léegi bëgg na daal mbudaay moom ñun amatuñu benn dal budul kër Cheikh Moustapha Loum kon lii lay yàlla dogalee kóllëre gi tàmbalee ko mu mujjee ci ndigal lii suñu borom dëgëral ko ba saa su ne fuñ ne mbudaay rek suñu xel du dem fenn te balaa mbudaay bi di yegsi Cheikh Moustapha Loum dinañu woo nañu bés ba nangam ak nangam Cheikh Moustapha nag doon koo xamante ni wax dëgg yàlla ku neex a fonk ku neex a wekk doon koo xamante ni ku neex a jublu ku neex a bëgg ndax li tax mooy di wolof naan doon xale
taxuta maanaam ñàkk ñàkk jom doon xale taxuta ñàkk xel doon xale itam taxuta ñàkk bëgg-bëgg suñu borom def ko muy xale waaye mu am bëgg-bëgg yaa ko dégg léegi ni ko wéy juróom yi waxee bi mu am fukki at ak juróom benn la soobu ci Cheikh Moussa te kenn mënu ko ci woon dindi kon yàlla dafa def mu doon kilifa mais suñu borom tamit def ko mu bokk ci ñi Cheikh Moussa waxoon ne ñi mën a wax nañu wax ñi am xel te am fit nañu wax mu doon koo xam ne ku rafet liggéey la ci yàlla ku rafetal ni mu liggéeyee ci yàlla waaye ku ko setal la ku ko yaatal la ku ko leeral la kon ñu gis ci moom wax dëgg yàlla li xam yàlla di def ci nit mooy def la ngay xalifatulaay fil ard def la ngay jaamu yàlla boo xamante ni wax dëgg yàlla yow sa lépp yaa ngi koy delloo ci sa borom moo xam ci sa xol moo xam ci sa xel moo xam ci say jëf moo xam ci say jëflante nag te moom nag rawatina moom ab jëflanteem nga xamante ni foo ko fekk ci mbaax lay ne foo ko fekk ci njariñ lay ne ni ko xaddis bi waxee woon ne alxalqu kulluhum mazahiru lillahi wala boo xiyaanun lillahi wa ahabahum ilayhi anfaahum li iyaalihi mbindeef yëpp njabootu yàlla lañ wala mbindeef yëpp feeñuwaay yàlla lañ waaye nag ki ci yàlla gën a bëgg mooy ki ëpp njariñ ci ay moroomam te Cheikh Moustapha Loum ci loolu lay dox comme moom xam yàlla gindeeku ci yàlla gis yàllam yegg ci yàllam yóbbu na ko fa nga xamante ni foofu la doon yóbbu gaa yu baax yi ni ko maam borom Tuubaa waxoon ne mu ne man kat Ahmadou Mbacké waa géej gi ak waa jéeri gi bëgg nañ ma ndax dama yor njariñ loo xamante ni àndut ak lor Cheikh Moustapha Loum foofu la teg tànkam moo tax wax dëgg yàlla gannaaw ndigal li ñu sang bi Cheikh su lay joxoon ne lii kat rafet na neex na ma te bëgg naa ko te wax dëgg yàlla kat ànd leen ci suñu borom dimbale ñu ba ñu taxaw ci loolu waaye nag gisaat nañ ci moom qualité wu nitu yàlla qualité wu nitu njariñ waaye qualité wu jaamukatu yàlla boo xamante ni wax dëgg yàlla mu ngi teg tànkam fi nga xamante ni foofu la ab jaam di teg tànkam ngir mën a am ngërëmal yàlla macha allah te ku xool fi mbir mi toll koo xamante ni ba ngeen di tàmbale da ngeen doon taqale di màjjal lu ngeen fii indi ñu dem ba tey ngeen di rey ay nag di rey ay ganaar ay xar bay indi ay gileem loolu bu barke loolu man xaw ma luy barke macha allah rabbi tabarkala mu ngoog macha allah rabbi mu doon lu am solo loo xamante ni ndimbal la kat ci jamono et mu doon itam loo xamante ni ni ma ko waxee sànq rek ndimbal la ci jamono li tax ndimbal la ci jamono moo di ne suñu borom dafa ne bu ma neexoon yéen nit ñi ma def leen ngeen di benn famille wala boog ma def leen ngeen di benn mbooloo ngeen di benn pas-pas waaye nag nit ñi moom ñoo baaxoo di xëccoo waaye nag mu ne addiinu nag nasiixa maanaam diine laayante biir la mooy lan dafay am nu ma ko déggee am nu ma ko xamee am nu ma ko jotee am nu ma ko gisee nga am noo ko déggee am noo ko xamee am noo ko gisee am noo ko jotee saaka ñu nekk fii di xëccoo ak werante ku ci nekk naan man maay nekk ci dëgg kon ku ci nekk la nga yor laayee ko biir sa morom ba mu mën laa dégg ba amaana moom mu mën cee jariñu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ne sama saxaaba yi dañoo mel ni ay biddéew ku ci jàpp kenn rek mën na doon buntu gindeeku kon yonent bi ñu ñoon ne bu fi jógee nañu topp saxaaba yi te ku ci waay topp rek topp nga ko mat waaye teew bi fi saxaaba yi jógee gis nañ coow li gis nañ xëccoo bi ñii ne ñoo yor message bi dëgg ñii ne yoruñ ko nangam ak nangam waaye nag suñu borom dogal itam nitu yàlla yi tamit biñ ñëwee doon yonent yi ci message bi ñoom it ñu ñëw am nuñ ko indee jamono bu ci nekk itam ku ci ne ak yére bi nga ko solal ba tax na ñii nangu ñii duñ nangu waaye comme lépp dañ ne nañ ko dellowaat ci alxuraan nañu dem xool lan mooy li nga xamante ni moom la ñu alxuraan wax alxuraan li ñu wax mooy suñ borom nee na sàkkuma nit yi ak jinne yi lu dul ñu jaamu ma kon jaamu ko rek moo ñu tax a jóg waaw léegi nag jaamu boobu nag am na ay tegtal yoo xamante ni joxe nañ ko te bokk na ci biir tegtal yi ñu ne suñu borom moom moo waxal boppam ci lu ñu woowee xadisul xudsi mu ne moom de dafa nekkoon koom goo xamante ni gu gànjaru koom goo xamante ni gu taw féexe waaye bu kenn xamul mu ne bi mu bëggee nag moom ñu xam ko moom suñu borom mu ne dafa bind mbindeef ne mbindeef moomu moom Muhammad la ko tuddee ba nuppi nag ne ci moom ci mbindeef mooma nag lañ koy xamee te bëgg ñu xam ko moo tax mu sàkk kon nag Cheikh Moussa Cissé bu ñëwee nañu kon da ngeen di xam yàlla doo ko mën a jaamu
kon loolu fekk na ñu fekk dalil ba ci xaddis boobu waaye nag fekk na tamit ñu fekk dalil ba ci alxuraan jooju nga xamante ni kat suñu borom moom moo ñu jàngal ne kat lépp lu waay di def te jiitalu ca xam-xam rek loolu amul njëriñ te xam ba xam jeex xam bi ci gën a kawe bi ci gën a jiitu xaddis waxara ko mu ne ko mahrifatul rabbi waaw muy xam sa borom mahrifatullah muy xam yàlla kon buñ ci doon dugg di ko yaatal dinañ ci fekk yu bare ay kilifa wax ko dégg nga maam xaddis yi tamit wax ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen bi ci gën a yéeme te dama naan man xaddis boobu lu tax nit ñi gisuñ ko dafa may jaaxal ndax ki la ne kaay ñu xam yàlla kaay ñu gis yàlla nga ne ko loolu mënta ne mais yàlla moom dafa wax lu gën a kawe xam yàlla gis yàlla moo yàlla dafa laa woo ci yow moom waxuma yow de waaye moom mu doon la yow yàlla ndax xaddis bi dafa ne képp ki nga xamante ni yaa ngi noonoo sama waliyu noonu la ko suñ borom tàmbale mu ne man nga noonool te alxuraan moo ne ami ittaqasu min dunillahi awliya fallahu wal waliyu kon balaa xaddis bi alxuraan wax na ko nee na képp ki nga xamante ni yow yaa ngi ñàkkante ak waliyu yàlla bi rek yàlla nee na man nga koy ñàkkanteel ndax man yàlla maay waliyu bi xaddis bi ñëw mu ne képp ku noonoo sama waliyu man yàlla déclaré naa rek guerre mu ne amul lu ma gën a neex ci sama jàmm bi di ma jege-jegelu ci li ma ko digle ak li ma ko digal ak li ma ko tere mu ne waaye sama jàmm bi du deñ nag ci di ma jege-jegelu ci ay naafila kon léegi romb na digle ak tere yi romb na farata yi léegi mu ngi ci naafila yi mu ne ci ay naafila ba keroog ma bëgg ko mu ne bu ma bëggee jàmm boobu man yàlla man maay doon digg ga muy déggi gis ga muy gisee kàddu ga muy waxee loxo ya muy jàppee tànk ya muy doxee ak léppam kon kay loolu romb na xam yàlla romb na gis yàlla yàlla mu ne moom bu la bëggee moom mooy ñëw doon la yow kon nag naka ngay def nag ba yàlla bëgg la mooy ci ay naafila waa naafila yi ban moo gën ci naafila yi nga xamante ni moom la alxuraan digle alxuraan moo ne kat inna salaata tanha anil fashaahi wal munkar wali zikrullahi akbar waaw tudd yàlla moo gën a kawe julli ci xeetu tudd yàlla la waaye li ñu gën a xam nag ci tudd yàlla mooy téye kurus di sikar wala boog li ñu gën a xam ci xam ya ci tudd yàlla mooy sa làmmiñ di ko wax saasu ne ndax am na benn xadis boo xam ne ku ñuy wax Abdullahi al Bushayri moo ko jottali mu ne dafa am benn mag mu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulullahi charia bi dafa bari lool ci man charia mooy yoon yi loi yi nga xam ne moom la diine ji jàngalee ci jaamu yàlla mu ne dafa bari lool ci man te man mënumaa matali lépp ndax amut loo xamante ni moom moo gën a gaaw gën a matale que yii yëpp nga xam ne boo ca saxee rek mu mën a dajal lii lépp mu ne ko lii ngay laaj de moom mooy ngay tooyal sa bopp ngay saxal sa làmme ci tudd yàlla foo mën a toll ñu ne abi abdurahman muy Muaz ibn Jabal ñëw ne ko waa yaa rasulullah garaadu nit ñi maanaam garaadu jaamu yàlla yi muy wallu wi yeeg suhadaa yeeg saalihiina yi muy sellalkat yeeg jihaadkat yeeg maanaam ñun nga xam ne dañoo dëggu ba suñu borom jox leen garaat ba ak ñoo ñëpp ñan ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy gën a kawe ak payoor bu ëllëgee yowmal xiyaam ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tuddkatu yàlla yi gis nga lool bi mu ko nee tuddkatu yàlla yi mu teg ci mu ne ko tudd yàlla mooy waaw mu ne ko tuddkatu yàlla yi mu doogee indi nag jullikat yi woorkat yi nattukat asaka yu demee mu ne ko waaye nag tudd yàlla nag dafa doon li nga xamante ni dafay compenser baat boobu lañ ko indee ci français maanaam dafay noot dafay matale dafay jëmmal loolu yëpp ñu ne Ababakar mu tedd ma daal di gëstu ne Seydina Omar ne ko tuddkatu yàlla yi jël nañ ndam li ñu ne yonent bi ne Omar Ababakar wax na la dëgg kon nag ñun bu ñu ñëwee Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru wooñu ci loolu te ñu xaw a gëstu dégg lii nga xamante ni tey ay dalil la kon suñuy xel dafay dal ne kon nag fa yonent ba waxee woon ñun ca foofa la ñu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru teg dañuy jàpp ne kon fi ñu alxuraan woo te wax ñu fa wax dëgg yàlla wax ñu ne da leen tudd yàlla lu bare ñun foofu la ñu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru woo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam moom moo waxoon ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah li gën a kawe li gën a baax li gën a ngëneelu ci li may wax man ak yonent ya wees woon mooy baatu laa ilaha illallah kon nag
loolu yëpp doon la ay wéeruwaay ak i dalil yoo xamante ni tey ñun tax na suñu xel dal ne kon nag ñun Cheikh Moussa Cissé fi mu ñu teg foofu la te wax dëgg fa neex yàlla itam bi ñu jonjoog moom ba nuppi ci moom bi ñu siggee yëg nañ ne fi mu ñu teg foofu la ndax kat alxuraan moom ma wax ne wa nasaxnaa maa fi suduuri min xillin ixwaanun ala sururin mutaxaabilina xillin ci tubaab mooy rancune mu ne yàlla mu ne bu ma dindee kañaan ak ñeetaan maanaam ci yéen ak nu mu tuddati li tubaab di wooyee envie maanaam mooy doon li nga xamante ni moom mooy tax ngay soxore nit wala yu demee noonu mu ne loolu kat dafay jur ci yéen ala sururin mutaxaabilan ngeen doon ñoo xam ne da ngeen di wegante doon ñoo xamante ni da ngeen di joxante cër doon ñoo xamante ni da ngeen di yéenante jàmm doon ñoo xamante ni kat fu ngeen xool rek yéen njariñ ngeen fay yéene te wax dëgg yàlla moom taalibi Cheikh Moussa Cissé ngay fekk buy wax ci ab sëriñ bu dul sëriñam nga foog ne kookoy sëriñam kon lu ko waral mooy war na sax naa maa fi si dóori miin xillin dañoo dind ci dënnam loolu nga xam ne mooy indi kañaan indi soxor loolu nga xam ne moo daloon Iblis ca digganteem ak suñu maam Aadama mu yëg ne kat yàlla kawel na kii kawe bu ko gën a kawe te nanguwu ko ñun Cheikh Moussa Cissé daf ñoo dimbali ci laa ilaaha illa ba dindil ñu loolu ba nga xam ne ñun koo xam ne yow yaa ñu gën a kawe ak koo xamante ni ñun ñoo la gën a kawe ak ku ñu tollal ñoo yem ci ñun parce que li tax mooy nangu nañ ne suñu borom moom moo wax ci alxuraan ne moom mooy sutalante daraja yi te moom tamit moom mooy joxe ngëneelam yi ku ko neex kon maanaam ci gàttal daal bi ñu dajeeg Cheikh Moussa la ñu doon dëgg-dëgg li alxuraan wax ne wala tamutunna illaa wa antum muslimin bu leen dee mukk te doonu leen ñoo xamante ni da ngeen jébbale seen bopp yàlla ba jeex tàkk bu leen dee mukk te doonu leen ñoo xamante ni da ngeen a nangul yàlla ba jeex tàkk ñun bi ñu jotee ci leeru Cheikh Moussa gii nga xamante ni mooy leeru yonent di leeru nit yàlla te bi ñu demee ci téere góor yàlla yi nit yàlla yi fekk nañ ko fa moo xam ñi fi nekkoon jamono te newatuñ fi ak ñii fi nekk jamono wax dëgg fa ndax yàlla ñun gis nañ jeexital bi mu def ci ñun ba tax na tey ci ñun moom boo ñëwee kër Cheikh Moussa wax dëgg yàlla amul téere góor yàlla buñ dul gëstu amul góor yàlla boo xam ne buñ dul jéem a xam say mbir te itam amul këru diine boo xamante ni taalibe Cheikh Moussa waxtaanul ak nit ne ko demal ci sa sëriñ mu dimbale la ci lii kon wootewul loo xamante ni am mbooloo la wala woote loo xam ne ak tarixa la wala lu ne waaye dafa waxoon ne fu waay ne ku ne maa ngi ak sa njëriñ boo ko jël see ak boo ko jël siwul ñun nag jël si nañ ko te liggéey nañ ko nim ñu ko waxee woon macha allah rabbi ñu santaat gërëmaat santaat cheikh bi bu baax ñaanalaat ko ñaan yi nga xam ne moom la ko wéyjur bi ñaanal ngir baaxantal waaye xam nañ ne moom ca kaw ca kanam ci lu baax ci ay ngëneel ci ay xéwal barke ak ngërëm di jaaxee rasulullahi sallallahu alayhi wasallam barkeb Cheikh Moussa barkeb la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa kulli shay'in qadir barkeb la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalaam ala sayyidina muhammad ibn abdallah wa ala alihi wa ashabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin kon mbokk julit ñi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp fii ci IMTV noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di am mbégte lool nag ci laaj bi nga xam ne laaj nga ñu ko muy barab bi nga xam ne fii lañ toog muy dalub suñu wëllëre di suñu mbokk daara di ku baax lool nag wax dëgg yàlla donte nag sama waay la yab naa ko lool waaye borom baax la Cheikh Moustapha Loum noo ngi koy nuyu di ko siyaare di ko ñaanal suñu borom lépp lu mu yéenee liggéeyal sangam bu tedd bii nga xam ne wax dëgg yàlla ku ne gis na liggéeyam ci pays muy sang bi Cheikh Souleymane Niane te du suñu kilifa ñun ñëpp yàlla na ko yàlla defal ci barke Cheikh Moussa mën naa ne kóllëre suñu dal fii ci Mbudaay ci dalam loolu moo ko sabab bis bi sax buy jege si sang ñaan mën naa ne ci làmmiñu Cheikh Moustapha Loum la ñuy yëgalee bis bi ci la ñuy woowee ci bis bi kon loolu kóllëre gu sosu la te dégg nañ sànq ci waxtaan Cheikh Famara tudd kóllëre gi ni mu sosoo ndax fu ñu wàcc la ci barabam jataay bu yéeme woon mbokki daara yu bari kilifa yu bari ci pays bi fekkee woon ko waxtaan wa neex lool bari njariñ lool ci rukkante ci soññante ci liggéeyal Cheikh Moussa liggéey goo xam ne gu sell la su ko defee nag kenn ku ci nekk nettaliwaale jaar-jaaram njëkk muy tàbbi ci pays bi ci nga xamee ne wax dëgg yàlla Cheikh Moussa amuñu fayam sang yi nga xam ne leer gi ci ñoom la jaaree ba tàbbi ci ñun
ba soppeeku guñ soppeeku looloo ko jur amuñu seen fay te mën nañ ne sang ñaan foofu la jaar ak moom ñun ñii Cheikh Moussa Touré foofu la jaar ak ñun kon dañuy ñaan rek yal na yàlla doolu ñoo rataxalal diggante yi doolu ñoo rataxalal kóllëre gi mën naa ne loolu mooy dox ba bisu yàlla tey bii ba tey biñ fi yegsee da ngay gis ne ñaari xarit ñaari mbokki daara yu am yéene liggéeyal seen borom jaare ko ci keppaaru Cheikh Moussa ñoo bokk daje lépp rafet macha allah kon lu mu mën ren lim mën déwén yàlla na ko raw fuuf waaw ci saayir ak ci baatin mbooleem góor yàlla yi lépp luñ yéenee liggéeyal Cheikh Moussa yàlla na ko yàlla matal Cheikh Mamour Ndiaye Kolda rek maa ngi koy wax nee naa ko amul kenn koo xam ne mbooleem liñ war a liggéeyal Cheikh Moussa ci biir réew mi ci bitim réew mi mën nga ko yow kenn képp yàlla maye ko kenn li am solo mooy kenn ku ci nekk yàlla bu la ci joxee responsabilité foo nekk di ko rafetal sa morom nga ko defal kon moom ma nekk Kolda di tàllal leer gi yàlla ko ci yàlla defal ndam ka nekk feneen ak feneen ak feneen ki nekk fii ak feneen fu mu mën a doon yéene bu mu am ci liggéeyal Cheikh Moussa yàlla ko ci yàlla defal ndam ruu yi mar nañ lool xol yi yàqu nañ lool te leer gi moo leen di gindi leer gi moo leen di defar tey la yàlla dogal mu tege ci loxo yi ay ndaw ci jëmm waaye ku làmb seen xol ku làmb seen pas-pas di nga xam ne pas-pas yi fi nekkoon démb di defaree pas-pas yooyu képp moo nekk ci ñoom ku leen topp jaayanteeg ñoom jëmuñoo ak yow fenn furul ci yàlla suñu borom Cheikh Moussa dafa wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëkku ba bis yàlla tey boobu nag kàddu googu mooy liy dox sang yi nag téye ko téye bu rafet ba ñun biñ ñëwee ñu mën ñu koo jox joxin woo xam ne dégg nañ ko ñu ngi koy jëfandikoo te wax dëgg yàlla defal nañ ci tawféex suñu sant yàlla saa su nekk dafay dolleeku kon ñi ngi ndokkeel bu baax borom bis bii borom jataay bii fii ci Mboudaay Séeréer di sang bi Cheikh Souleymane Niane ñu bëri dégg nañ ko ñu bëri dégg nañ kàddoom te du dara lu dul jottali liggéeyu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru Cheikh Moussa yet ku ko dégg gëstu ko di nga xam ne pas-pasam ci képp ku ko wuyu si du dara lu dul tàggat xolam laabal xolam duy ci yàlla kese biir ak biti liggéey bii képp la kilifa yi doon wante ba saa su nekk jamono ku dikk di nga fi fekk ku la defar waaye bu fekkoon dañ ne defar mi ngi yemoon ci yonent bi saa salaam kon ñii ñëw ginnaaw yonent bi ku leen di defar waaye yonent bi mooy yor xam-xam bi yor leer gi am ci ñum ko def ñooñee yor xam-xam bi yor leer gi am ci ñeneen ñuñ ko def ñooñee yor xam-xam bi yor leer gi am ci ñeneen ñuñ ko def nii lañ koy doon wante bis yàlla tey bi loolooy mbaax du fi jóg li fekk nit mi ngi fi di dund ceeb du fi jóg ñam wuñ lekk du fi jóg ndox muñ naan du fa jóg lépp lu ñuy yittewoo ngir loo xam ne mënta ñàkk ci suñu dund yaram yii yàlla boo seetloo tàggat na lu ko fi bàyyi ba faw rawatina suñu dundug ruu nag lii laabal ruux yi lii sellal ruux yi lii defar xol yi di laabal xol yi loolee ñam la woo xam ne saa su nekk am na ay doomu aadama yu yàlla yi def ay gaayam xamal leen ko baaxe leen ko bañ mën koo baaxe keneen docteur du fi jóg parce que yaram day tawat bu yaram tawatee nga seeti docteur bu la faj ni yaram di tawatee na nga seeti docteur bu la faj noonu la xol di feebaree noonu la ruuxu di suufee su ko defee bu ruuxu suufee am na ku yàlla dénk xam-xam bu koy kaweel bu xol feebaree ba tilim dand su ko defee pas-pas yu doye di juddoo ci xol boobu leen am na ñu yàlla jox pikiir boo xam ne buñ pikiree xol ba pas-pas ba yaatu lool pas-pas ba màgg lool te lépp jublu suñu borom subhanahu wa taala loolu mooy dox di dox ba feeñ fii ci Mboudaay leneen lu ngeen dégg leneen luñ leen xibaar ñun ñi fi ñëw xam li fi nekk bu wér lii ñu leen wax mooy li am lu wuteeg moom luñ sos la lu wuteeg moom luñ taqal gaa yi la te jegewuñ ko defaru képp a fi ne mbaax képp a fi ne njub képp a fi ne leer képp a fi ne te alhamdulilah biñ ci yàlla boole wasalaamaaleykum. waaw alhamdulilahi rabbil alamin Mboudaay bi dund nañ ko si jàmm comme niñ ko daan defee saa su ne waajal nañ ko comme nañ ko daan waajalee ñëw nañ ci jàmm fekk nañ fi jàmm ziyaare nañ ci jàmm alhamdulilahi rabbil alamin kontaan nañ ndax am nañ ci lu kawe suñu njort ndax maam yokkute mooy nga doon def benn suba nga def ñaar wala nga doon def ñaar suba nga def ñett wala nga doon def ñett suba nga def ñeent gis nañ ci yokkute ci biir ak ci biti gis nañ ci yokkute ci mbooloo gis nañ ci yokkute ci maanaam matériel gis nañ ci yokkute ci wàllu nag gis nañ ko ci yokkute ci leneen ak leneen maanaam yokkute daal am na waaw di wax ne Mboudaay 2025 bu ñu génnoon ñu defoon ko mu rafet lool Mboudaay 2026 ñëw na gën ko taaru te di ñaan Mboudaay 2027 bu ñëwee itam
waa Akasa Fayakoun ñu def lu raw li ñu def Mboudaay 2026 di wax ne comme ni nga ko waxee li nga laaj am na solo Mboudaay bi yëg-yëg bi ñu ci am maam ëpp na sax muy génn ci làmmiñ ndax mënuñu ko kàddu waaw mënuñu ko kàddu mbégte gi foo ko natt rek weesu na ko foo natt mbégte gi weesu na ko ndax maam dafa doon loo xamante ni comme ni ma la ko waxee mënuñu ko kàddu sang bi daf ñoo defal loo xamante ni amuñu payam waaw dañuy jéem rek bu ñu àndee li ñu am ak li ñu amul li ñu mën ak li ñu mënul c'est parce que dañuy jéem rek ndax lim ñu defal mënuñu ko fay ki dagg say jéngi safara Akasa Fayakoun maam tàbbal la àjjana kooku noonu amoo leen loo ko mën a fayee kon dañuy sant di gërëm di sant Cheikh Moustapha Loum suñu xarit ci yàlla suñu doomu ndey suñu seexandoo moom mi nga xamante ni moom it Akasa Fayakoun saa su ne ñooy ànd ci waar wi du mës a xaddi du mës a bàyyi dawul delluwul ginnaaw te bàyyiwul kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax moom daaray gërëm yàlla man ci laa bokk daaray gërëm yàlla waaw ci laa bokk man maay tête de liste bi kon maa ngi koy sant di sant mbooleem soxna yi ñi ngeen xam ne ñoom ñoo nekkoon ci waañ bi ñoom it ñu ngi leen di sant di leen beral cant gu wér surtout soxna Awa waaw moom it ñu ngi koy sant bu wér moom mi nekkoon ci waañ bi góor yàlla itam ñu ngi sant ñëpp bu ñu santee jëwrin Cheikh Moustapha kon sant nañ mbooleem góor yàlla yi ak Seydina Alioune kon maanaam Mboudaay bi kawe na njort rafet na taaru na jub na aw na yoon lépp liñ ci doon séentu wax dëgg yàlla maanaam Akasa Fayakoun gis nañ ko ci mbégte ci bànneex ci tolluwaay bu neex a neex wax dëgg yàlla kon alhamdulilahi rabil alamin yàlla nañu yàlla may ñu fekkewaat ko ay at yu bëree bëri. man la soxna Awa nekk fii ci daara gërëm yàlla di jëwrinu waañ wax dëgg la maa yor waañ bi at yi passé ñu ngi doon sant nag di gërëm daan na baax mais ren dafa gën a am changement wax dëgg yàlla taalibe ay jàmbaar lañu kenn toogul ba ñu wàccee fii àjjuma ci ngoon kenn tëddul xale yeeg mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp ñu ngi ci bëgg rek mu taaru waaw li ma ci gën a neex nag moom teel a pare bi surtout wax dëgg yàlla xale yi ay jàmbaar lañu ñi ma àndal ku ci mel ni Kiné Gueye bëgguma lim bu ma limee damay jum waaye foog ma cité turam ndax bëgg dafa metti daf ma toppee Kër Massar ba fii lépp rek ngi liggéey sëñ bi te ñun amuñu ku dul sang bi dafa ñoo taaj bëgg naa ren incha allah ndékki li teel a pare loolu rek moo ma neex ci yëf yi teel a pare gi yàlla defal ñu sutura ak xéewal ñu teel a pare nag lépp yemb macha allah gan yi kontaan nañu bernde bi jaar na yoon man nag duma ci dara bu baaxee ñi ma jàppale ci waañ bi la lu ci dëng nag man la nañ ma ko jéggal xaal bi rek la mais du dara man sang bi passifam daf maa yéem man Awa Diop daf maa yéem sang bi duñ ko mës a dab moom mën naa ne bañ fi jógee Mboudaay daaw ci la nekk ba ren ñu sax des fois dinañ xaw a faqasalu ne ci suñuy mbiru bopp ak mbiru àdduna waaye moom lekkul naanul dara ñoru ko du dul bisu sang ñaan bi man nag moom mooy sunu bunt ci yàlla ñun moom la ñu am moom fu mu ñu xooloo fa la ñuy xool man fu mu ma awloo fa laay aw man loolu laay wax man aw ma du dul sang bi moom na bëgg rek waaw comme moom loolu la bëgg daal fu mu ñu xooloo fa la ñuy xool taxawaayam nag moom kenn mënu koo dab wax dëgg yàlla nag waaye nag daaray gërëm yàlla ay jàmbaar lañu waaw ay jàmbaar lañu te jàmbaar moo neex a àndal xale yi am nañu jom am nañu fulla am nañu ngor am nañ fayda lenn rek laa leen di ñaanal kenn ku ci ne heure boo yeewoo yàlla na sa tawxiid di gën a yokku pays bi yàlla na ko kenn ku ne mujjee ba keroog ñu lay tëral sa bàmmeel ci darajay laa ilaaha illallaah ci darajay Cheikh Moustapha Loum bi ñu yaakaar ñun bëgguñu ku dul sang bi ñun sang bi rek la ñu am man nee naa bëgguma daal bëgguma néeg bëgguma dara sang bi na bëgg rek lu mu bëgg ci toolu Cheikh Moussa bi ak Cheikh Souleymane bi yàlla na ko yàlla defal tu sut njortam yàlla na bokk ci milliardaire Cheikh Souleymane ñaani te xam naa bu ko amee level bi dina gën a yéeg baax na gore na bëgg na lu baax wax dëgg yàlla te xam nga ku yeex a àndal jàmbaar koo xamul noo koy def nag nam la defa tax moo tax xool sanguwuma lekkuma naanuma barki borom daaru kontaan nañ trop instant yi wax sax mënuma ko sama xol bi dafa sedd. waaw sama doom nag maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm parce que benn doom rek laa am muy moom ci góor am ñetti rak yu jigéen waaye wax dëgg yàlla ñeewu ma ñu am ñaari doom ak ñetti doom parce que bi muy xale fóotal na ma fobeereel na ma raxasal na ma demal na ma marché toggal na ma su ma daan matu di dem maternité moo ma yóbbu
ndax man rek ak moom ci suñu appartement sama ñetti doomi jigéen yëpp moo ma yóbbu maternité mooy ŋàbb saag bi yore siwo ruy bi su ma ñibbisee wallaahi al azim moo may fóotal Moustapha lu mu am fi mu ne nii rek teeñ la yan baa ngi ñëw parce que daf ma tarbiyee man ndeyam liggéeyal ma daf ma liggéeyal ci ñaqam bala moo jàng dina fobeeri kër gi gépp bàcc laytaay yu weer bi ma nekkee building nga xam ne damaa gagné marché bi yore restaurant building 11 étages man maa leen doon toggal en 98 11 ans la am diggante 11 ak 12 moom laay bàyyi ci kër gi ma am jànq ak ma ñàkk jànq lépp moom moo koy def bi mu màggee ba laal buntu bi lu mu for maa ko moom lu mu for rek bu ci joxee sëriñam la ca maa ko moom jooyu ma dara wax dëgg yàlla je touche du bois yéene na ma lépp yërëm na ma su ma feebaree moom mooy faj lu ma bëgg moom ma koy defal te benn rek la waaye dafa am jom dafa guerrier soo gisee ma bëgg ko ba sama doom yi seen téléphone yi au lieu que ñu bind ci Tafa ci seen contact yi dañ naan le fils adoré de sa mère loolu lañ ci bind son fils adoré parce que dafa ma yërëm bëgg ma yiir ma sama soxla da koy jaamu lu ma ko mën a wax danaan ma lu téeméeri junni boo ko bëggoon tey bu ma ko yoree dama koy génne jox la ko million soo ko soxla woon dama ko su ma la ko amul damay takk samay daal laase ba mu dëggal ma dem wuti ko te ci loolu lay dox moo tax damay ñaan yàlla sama borom mu sàmmal ma ko lafal ko catu làmmeñ ak catu bët yàlla na ma yàlla sàmmal sama doom ji ma muurloo ko fekke léppam ñu bañ a séddale dara sama ginnaaw mu dund ba cant yi muy def Souleymane di ko def ak sëñ Xaadim wuutu ko ci yàlla musal ko ci catu làmmeñ ak catu bët ci kattanam ak mbaaxam lii daal laa koy ñaanal di leen gërëm nag di leen sant yéen itam di gërëm xaritam yi nga xam ne ay wëllëreem lañ ndax ñoom ñi ñëpp dañ koo bëgg moom bañul kenn wallahi al azim bañul kenn boddiwul kenn waaye xaritam yëpp dañ koo bëgg dañ ko delloo Moustapha soo ko séenee bañ ba ngay njëkk a seen ree rek lu mu am mën na ko bokk ak nit iñaaniwul kenn soxorul kenn xeebul kenn boddiwul kenn wax dëgg yàlla li ma ko jur taxul kon nag maa ngi koy ñaanal mu yokk ba yëg ko lu mu jógu mu yokk ba yëg ko yàlla may ko gudd fan ak wér jubale ko ak ay soxnaam barkeel njabootam gi dëgëral kóllëreem ak sëriñam ak i xaritam maa ngi leen di gërëm di leen sant wasalaam